waaw salaamaaleykum mbokk yi siyaar naa leen niñ ko defee woon sànq lañ ko defaat fii ci Daara J TV fu mu ne nii ñu ngi nii ci jumaay Touba bi jàkkaarloog barabu Serigne Saliou barabu Sëñ Fallou barabu Sëñ Touba comme niñ ko defee woon rek ànd ak yéen pour bëgg leen a mbégteel ci màggal gi loolu rek ma tax a jóg comme que sëñ Mountakha daa ne mbégte gi kon boog nañ mbégte gi fu mu ne nii moom damay xool kan laa war a mën a introsé ko sama cameraman topp ma ñu dem. salaamaaleykum sëñ bi kaay gars yi dafa mel ni dañoo ragal caméra bi salaamaaleykum. sëñ bi noo def. sant yàlla bu wér. mbaa yaa ngi ci jàmm. alors ñu ngi si jàmm bu baax kay. yow kontaan naa ci yow de. moo gën a kontaan. wala séenee say bañ laa njëkk a séen. waaw mbégte. loolu pour la ci murit gi. sëñ bee ko def nag. mbégte bi. mbégte mi. yow naka nga dundee màggalu tey gi. neex rek wallaahi comme yi fi daal jaar rek bii sax dafa gën a neex rek. waaw dund nañ ko ak mbégte mu neex na trop dund nañ ko si jàmm ak salaam. yow foo jóge. maa ngi jóge Ceytu. Ceytu. oui mooy fan man xaw ma ko de. mu ngi nekk région de Diourbel la bokk. région de Diourbel la bokk. département Bambey. nga bàyyi lépp ndax màggal gi ba nga ñëwee Touba lan nga sentir ak lan ngay ut si Touba. yokkute ak gën a yëg sama bopp si yoon wi daal maanaam gën a xam ne lépp lu dul murid rek maanaam murid daal mooy lépp daal. est-ce que yow yaa ngi jëfee murid gi. bu baax. bu baax waaw. yaa ko wax de. di dund si xasida yi. waaw loolu laa bëgg de. di jàng. di ko yëkkati nit ñi dégg. ndeysaan. waaw tey jii lan nga ma war a mën a yëkkatil sax même bu fekkee benn bayir sax ngay kiiwal ma ko yëkkatil ma ko. mën na. hallo li yar kan li ab wa bi salatine tahus jawa isatu ni kullama khini hallo li yar kan li ab wa bi salatine tahus jawa isatu mi kullama khini. ndeysaan su fa yemoon sax neex na. waaw. kontaan naa de. maa gën a kontaan. yàlla bàyyi fi ngay fekk ay màggal yu màggal yi. amiin sama cameraman yow yaa dégg loolu de kii li mu fi yëkkati neex na trop nañ dem nga topp ma ñu dem ci nii lañ koy jàppee di leen wan màggal gi jusqu'au début à la fin waaw nii lañ lay wanee màggal gi en direct ci Daara J TV màggal gi nii lañ leen koy wanee en direct ci Daara J TV incha allah sëñ bi noo def. déedéet maa ngi jégalu gisoo maa ngi yéene yam. waaw garaawul moo tax ma laaj la loolu. waa ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. ci loo ne. alhamdulilah. maa ngi ci jàmm. waa ñu ngi si jàmm bu baax. yow dafa mel sama mbokk nga de. maanaam waa gisoo ñun nag ñu ngi ci réalisation bi comme. looloo tax nag ma sawar di la laaj. dëgg la. lan nga dundee màggal gi. waaw kontaan mbégte ak tawféex rek wax dëgg yàlla comme niñ nga xamante ne bi moom la ko sëñ bi waxee cant bernde ñun tamit ci lii nga xam ne ci la ñuy yëngu it ñu ciy góorgóorlu maanaam fexe cee bay suñu waar xar ci suñu tànk tubéy ci li ñu mën. waaw mais wax dëgg yàlla màggal gi neex na moom sant nañ bu baax. c'est sûr que neex na. non sant nañ bu baax. yow su màggal gi teroo lan ngay sentir sa yaram. bu màggal gi teroo moom. bu ñu nee comme 17 safara 17 15 16 ñu ne léegi 18 safar jot lan nga yëg sa yaram. non mbégte mu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yam waaye it xam ne sëñ Touba liggéey na loo nga xamante ne bii wër na àdduna te nga ñu xam ne ne sëñ Touba suñ borom fay na ko ndax da ngay sentir réew mi bu ñu tollee ci 17 googu ngay wax jëm 18 ni réew mi yëngoo ni réew mi yëpp concentré woo jëm ca bés ba ngay xam ne suñ borom la mu doon ñaan suñ borom fay na ko ko. te lu koy gën a firndeel mooy xoolal sànq ni naaj bi tàngee ba ñëpp di jàmbat naaj bi tàng ñu dem ba ci kanam rek mu taw yow loolu. waaw loolu moom dañuy jàpp ne ngëneel la li waa ji doon wax si biir jumaa ji léegi naan ñaan gi nangu na parce que taw bi bu wàccee rek day firndeel xéwal ñun daal dañ ciy rafet njort ne loolu xéwal la mu tàng ba mu yàgg mu féex taw bi wàcc nam dañuy rafet njort ñun ñëpp ne ñaan gi àgg na daal. macha allah yow kontaan naa ci yow. jaajëf yàlla aja sama cameraman boo yow loo bëgg a wax lan ngay wax lan bu ñu la nee waxal looy wax sëñ bi noo def yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. yaa ngi muñ xaw ma yaa ngi ree laa ko mën a wax. dama kontaan. lu tax nga kontaan. non fekkee màggalu Serigne Touba bi rek fekke ko ay at teewoo ko. ndeysaan. waaw moo tax ma kontaan. ndeysaan loo tax nga kontaan foo jógee. man maa ngi jógee Kamadou quoi. Kamadou foofu xaw ma ko de. Kamadou mooy si réseau Diourbel la bokk département de Mbacké. d'accord ci région Diourbel la bokk. waaw naka nga dundee màggal gi. màggal gi mbégte rek. mbégte rek waaw mbégte rek di sant suñu borom rek. lan nga xam ci Serigne Touba ak loo mën a wax ci Serigne Touba. Touba mbaaxam rek.
waaw mbaa kontaan naa ci yow. kontaan na waaw. yàlla wér ci allahumma mel ni ku la xool xam ne mënoo wax ci micro quoi. kontaan naa ci yow. sama cameraman nañ dem. nii daal laa koy bëgg di jàppoo ba daaw nañ dem. soxna ça va. noo def. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax. da nga ñëw Touba pour siyaar si. waaw dañoo ñëw pour màggal si. nan nga dundee màggal gi. waaw ba si sant la dañuy sant rek ba si sant la ndax Serigne Touba daa ootee sant gi di ñaan ñu ñëw santale ko yàlla moo oo képp kuy doomi aadama ñu ñëw santale ko yàlla si bés bi kon nag dañ koy sant rek. loolu dëgg la parce que fii gis naa fi ku ne gis naa fi Tidiane gis naa fi xaadar ki chrétien sax gis naa ko fi. parce que moom moo oote ba ci sant bés bi day oote képp kuy jaam nga ñëw santale ko yàlla ndax da doon dem di uti ndam boo xamante ji nii bu ñëwee mindee fi yàlla yëpp daa di jëriñoo. yow foo jóge ak noo tudd. man maa ngi jógee Dakar tudd Adama Wade. yow loo mën wax tey ci Serigne Touba. sant ko rek Serigne Touba daa nekk loo xamante ji nii barki Serigne Saliou kenn xamul lu mu doon mais dañ koy sant rek bam ñu boolee si cëram yi. wallaay yaa ngi wax mais sama yaram baa ngi vivre parce que xam naa ni xool ngay waxee. kon santee nañ ko bu wér. kontaan naa ci yow. sama cameraman gis nga de ndaw si ndeysaan mënu sax wax ndax xool lay waxee émotion lay waxee gisoo bëri yaa ngi taa mi ngi fees dell nii daal laa koy jàppoo bañ ne ici repose waaw na leen dem jëlal ma sama yaay ji moom laay laaj sama cameraman kaay. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maman noo def. maa ngi ne. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. nga ñëw màggalu Serigne Touba gi. damaa ñëw màggal Serigne Touba bi. foo jógee ak foo dëkk. Dakar laa jóge. Dakar nga jógee. tey jii boo duggee Touba lan ngay sentir. xol bu sedd rek lay sentir wax dëgg yàlla. jumaa ji moom lu ma fi sentir mënuma ko sax nettalew. xam naa lépp depuis ba ma taxee ba léegi mënoo jógee yaa ngi taxaw benn place rek. bilaay da ngaa sentir loo xam ne keneen sentir ko. loolu moom dëgg la moom li may sentir man rek maa ko yëg maa ko xam te mënuma ko wax daal. waaw loolu la. en tout cas xam nañ ni kontaan nga parce que ku la xool nga xam ni mënoo wax. ak écran yi tiim la. waaw dëgg la. mais bon kontaan naa ci yow. waaw dëgg la kontaan naa ci yow. sama cameraman nañ dem. sama cameraman kaay. jëlal ma ndaw si di daw kaay. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñoo ngi jégal de. sëñ bi noo def. ñu ngi sant alhamdulilah. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant alhamdulilah. naka nga dundee mbégte mbàggal gi. ko daan defee lañ koy def. salaamaaleykum. mbokk yi siyaar naa leen ñi nga daan defee niñ ko defee ci Daara TV ñëw wal leen màggal gi neexaayu màggal gi lépp mbiru Serigne Touba lépp ci leen moom la ñu war a waxtaanee sëñ bi noo def kaay. noo def. maa ngi ci jàmm baax. tur yow cameraman noo def. maa ngi ci jàmm baax. waaye yaa ngi ci jàmm. ak jàmm baax di sant yàlla bu baax. naka nga dundee màggal gi. non màggal gi moom wax dëgg fa yàlla neex na trop di ñaan yàlla ñu fekk ay déwén di déwén neex na trop yëg nañ seen bopp. billaay wallaay. yow foo jógee ak noo tudd. man Pape laa tudd. Madiana laa jógee Madiana ba fii. Madiana. billaay wallaay. ba fii nii. barki yàlla. ndax Serigne Touba. barki Serigne Fallou Mbacke. lan la Serigne Touba jaral. Serigne Touba jaral na ma dugg si géej gi la déggal sama mbokk murid boobu nee na Serigne Touba jaral na ko mu dugg ci géej gi dam ndeysaan loolu rek mbégte la te lu mu gën a neex ci murid yi ñoom dañuy reetaan ñoom mbégte bi la ñuy dund man looloo mu gën a neex ci murid yi ñoom dañuy ree dañuy def lépp mbégte bi la ñuy dund booy kaay noo def. maa ngi fi. ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm waaw. yaa ngi ree de. yaa ngi ree de. maa ngi ree kay. noo dundee màggal arrière tuuti arrière. màggal gi neex na de. neex na waaw. noo tudd. Idrissa Samb. Idrissa Samb foo dëkk. man Tëngéej laa dëkk. Tëngéej. waaw nga ñëw fi pour màggal sëñ Touba. waaw. nan nga dundee màggal yow pour yow. màggal gi neex na am na jàmm am na lépp kay. waaw. kaay noo def. maa ngi fi. noo tudd. Mody. Mody Gueye Sala. Mody Gueye. foo jóge. Tëngéej. noo dundee màggal gi yow. neex na torop moom. neex rek. waaw. mbégte mi rek. sama ñii mënuñoo wax waa Thium. ñaaw ngi nii man moom ñoo bokk koñ. waaw ci loo ne. yaa ngi jàmm. yaa ngi ci jàmm. soobee. noo dundee màggal gi. màggal neex na trop rek. neex na trop. sa verre xanaa après mën nga koy may. màggal naa la ko jox. mën nga koy jox. wallaahi naa la ko jox. xoolal sama cameraman tey jii loo mën a wax ci màggal gi. màggal neex na trop. parce que xat na yaatu na
magal lépp di Cheikh la Serigne Touba moom di kenn la kenn du sëñ Touba Serigne Touba rek kenn du moom lu dugg moom sëñ Touba képp sëñ Touba donc sëñ Touba kase sëñ Touba képp la maa ñaan ma sama soxna yàlla ma mu takk ko ah sa soxna waaw yow na baate nga de nee na koy daa waay takk dégg ngeen kii nee na soxnaam yàlla na am jàmm sëñ bi kaay noo def maa ngi fi rek baa ngi ci jàmm waaye màggal gi wax dëgg la macha allah yow yaa ngi reere waaw màggal gi maa kontaan ñun suñu Bamba rek suñu Bamba rek lañ gëm sëñ Bamba rek ngeen nooyee Bamba rek lañ fi nekkal moom ngeen di dund instant suñu Bamba rek mën nañ leen kéré mais ku leen nekk sëñ Bamba ngeen wallaay suñu Bamba rek lañ gëm noo tudd Ali ko war laa tudd foo dëgg maa ngi dëkk Linguère Pava Linguère waaw loo mën na wax ci sëñ bi ah wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa moom amuñu fayam daal wax dëgg yàlla amuñu fayam bilaay wallaay yow tey ji parce que nawet leen nekk mi ngi instant yi ngi mel ni ku nekk noonu loolu moom dëgg la parce que mi ngi taw maa ngi gis mbokk muri sa mbokk muri du xuus def lu ne réega pour ñëw ziare fii dugg fii wax fii yéen loolu la moo tax muri di ñoom ànd ak benn fukk boo xam ne man dama jaaxal quoi wallaay bëgg sëñ Bamba rek bëgg sëñ Bamba dong kese bëgg sëñ Bamba rek emaluñu ko lenn yemuñu ko lenn te muri lu ma gën a neex si ñoom loo wax ñee la bëgg sëñ Touba waaw ñu ngi leen sant di leen gërëm yéen ñii yéen ñu taxaw sëñ yéen ñu sant di leen gërëm dégg nga yàlla yàggal leen fi yàggal ñu fi ñëpp barke sëñ Bamba jërëjëf waay jërëjëf waaw gis ngeen nii de lañ ko bëgg a jàppoo de waaw murid lu ma gën a neex si ñoom loo ñooy la bëgg sëñ Touba loo ñooy la bëgg sëñ Touba loo ñooy la bëgg sëñ Touba kon boog ñi ngoog ba ci kanam salaamaaleykum ñu ngi nii ci Touba ca kanam soxna si noo def maa yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm baax yaa ngi ree de mbaadu wala nga kontaan non waa loolu sax de na nga dundee màggal gi màggal bi ah xanaa mbégte rek neex nag billaay kontaan wax dëgg fa yàlla sant sëñ Touba baax ci li mu defal looy wax ci Touba ca kanam pour gars yi mën a ñëw pour gars yi mën a ñëw waaw Touba ca kanam wax dëgg fa yàlla moom association la boo xamante ni mu defar Touba moom moo ko tax a jóg dañ comprendre dañoo defar ay reçu yoo xamante ne nii ay reçu 1000 francs yu 12000 waaw reçu yaa ngi nii bu 12000 baa ngi nii bii at ba at la bu 1000 francs baa ngi nii par weer ba weer bii mooy carte membre bu 5000 moom boo ko daggee membre nga si Touba ca kanam bii mooy carte membre bi waaw bii 5000 lay jar at ba at nga koy renouveler waaw bii mooy reçu bu 12000 bi pour mois 12 mois yëpp bii tamit at ba at si nga koy renouveler bii mooy 4000 francs bi chaque fin de mois nga koy dagg wax dëgg fa yàlla moom dafa Touba moom moo ko tax a jóg ndax boo gisee defar na fi lu baree tabax na fi lu jot mat si 10 hôpital yoo xamante ne nii 6 yi noppi na 4 yi noppi na 6 ñoo des ñu ngi si yoon bi nii tali bi tamit ñi ngi defar yoon yi lamp yi leeral dëkk bi garab yi ñu jëmbat yaa ngi gis mi ngi def tamit ay social maanaam koor gi bu ñëwee dañuy def social di joxe ay ceeb joxe ay suukar. parce que da nga wax lu ma ëppal solo mooy wàllum santé. wàllum santé mooy faj mi hôpital yi ngeen tabax. hôpital yi ñu tabax gis nga loolu tey moom moo ko fi def wax dëgg fa yàlla pour jàppale askan bi rek ndaxte pareegul nag dañoo nekk si yoon nii. parce que mënoo wax réew bu développé sans santé mënul nekk c'est impossible. impossible loolu moom dëgg la moom c'est impossible. lamp yi leer na télé yi set na bale nañ mbedd ni foo tourné gis jumaa ji mi ngi leer mi ngi baax. kanam. jarbaat noo def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. yaa ngi ree de. mbégte màggal gi la. ndeysaan murid yi man looloo ma neex si ñoom loo wax ñuy la mbégte màggal gi looy wax ci Touba ca kanam. Touba ca kaw sa kanam rek. te wax gars yi ñuy gën a pëseefu di ñëw di daj carte yi ndax xam naa suñu njëriñ rek la ñun waa Touba waaw. macha allah kon daal mën nañu wax ni Touba ca kanam moo ko yar. waaw moo ko yar. waaye yow sama jigéen laay wax wala sama jarbaat wala sama rak ndeysaan mi ngi sëgg dafa ragal caméra ginnaaw lañ lay comprendre dafa ragal caméra du màggal gi kese la ñuy laaj lu ne la ñuy laaj loo xalaat dañ koy laaj sama gars yi topp leen ma ñu dem. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. alhamdulilah. yow sawar nga de. waaw bu baax bay. téemaa ñëw toog fii sa wet. téemaa ñëw toog fii ràcc si. kaay ñu liggéey bi. loolu de laa bëgg. màggal bi neex na moom. neex na bëri na. noo tudd. maam Thierno te dëkk Kolda Afia sant Diao. waaw. naka nga dundee màggal gi. màggal bi kay moom macha allah neex na moom. yàlla ñu tëye kay déwén yàlla defal lu jàmm. ku fi ñëw jàmm yàlla ñibbi jàmm fekk jàmm. yàlla na yàlla def jàmm si jumaa ji waay. borom jumaa ji yàlla na ko xaree aljana. yàlla def si moom barke waay. yàlla na njaboot bi yokku waay.
yal na réew mi yokku waay magal bi moom kar macha Allah neex na sëriñ bi wallahi yow tamit yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ngay yàgg di fee màggal gi yàgg mu doon ay ati at parce que ku la gis xam ni sawar nga. amiin amiin waay. xanaa tey gileem nga ndékkee. waaw tey gileem bu neex laa nekkee. loo añee. gëlëm kay laa añee tey. maa ñëw toog sa wet yow. aja kaa ñu ñëw ñu liggéey moom. sama téléphone ñoo ko gisee ndee noonu ndeysaan waaju baax la mi ngi noonu na leen dem ay xaadir ay ñeseen lu ne nga fi gis kii Tijaan la sëñ bi noo def. waaw maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. waaye sant yàlla bu baax. foo jugee. waaye man de maa ngi jugee ba Tiwaawoon mais tamit xam nga ni sëñ bi amuñu ci sago tamit. waaw sëñ Touba moom pour ñëpp la moom. waaw Tijaan beeg Murit beeg Xaadir beeg Laayeen beeg Ñaseen beeg ñëpp. lii da lay war ñu ñëpp benn lañ. xoolal Tijaan bi lu mu takk tey ji yow tey ji nan nga dundee màggal gi yow. non màggal gi mbégte rek lañ ko dundee waaw ndax sëñ Touba moom ku nekk xam na ni kat amul morom. ku nekk xam na ni mooy loolu tànku yonent bi lay doxee fii ci Touba ak fépp nag ci Sénégal kon sëñ Touba moom waaw beneen mbir la daal. kon yow dèjà mën naa ne yow fu muy nooyee rek yow. waaw fu sëñ Touba di nooyee fa la ñuy nooyee. jeex na yow kontaan naa ci yow. sëñ Touba mooy borom jaam ñi. waaw jeexal na yow. te bu ñu nee murid sax bàyyiwul kenn. waaw bàyyiwul kenn. murid Touba mooy abdul muridin. voilà saadixin lahumu bi hikmatin aw bi mubin. yow maa la bëgg. waaw jeex na daal. salaamaaleykum. sëñ bi noo def. sant yàlla. yaa ngi ci jàmm. yow ni ma la gisee daa mel ab jëwrin nga de. waaw bu wéree yow damay sawar a waxtaan ak yow. tureel nga jàkkaarloog sama caméraman. noo tudd ak foo jóge. Xaadim Ndiaye jóge Kayar. Kayar nga jóge. waaw nan nga dundee màggal gi. màggal gi mbégte mu ànd ak sant yàlla. ndax Sëriñ Tuubaa danoo woo si sant yàlla ndax sant suñu borom moo ñu ko njëkk a digal. ndax dañu ku sant ma dolli la te da kaa giñ. kon nag màggal gi yëpp sant la rek. waaw kon màggal gi yëgee nañ ko mbégte sant Sëriñ Tuubaa ak sant suñu borom ndax buñ sant Sëriñ Tuubaa mën noo sant yàlla kon ndax li ñu am suñu borom Sëriñ Tuubaa moo nu ko may kon faaw dañuy sant Sëriñ Tuubaa ba nag soog di mën a sant. parce que dama gis benn slogan boo xam ni. murid yi mënoo la naxee ci benn côté bu dul Sëriñ Tuubaa. waaw loolu ñoom ku leen bëgg a nax rek jaaroo ci Sëriñ Tuubaa. waaw loolu moom Sëriñ Tuubaa danoo waxoon danoo bokk luñ séddoogul ndax murid bu ne lu ne boo bëggee ci murid dara bëgg kaa am nekk may ma ki ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa boobaa da nga ko am ndax danoo bokk Sëriñ Tuubaa te séddooguñ ko ëllëg yomal xiyaam nañ koy séddoo. lan nga mën a wax ci Sëriñ Tuubaa ci ay qualité. waaw Sëriñ Tuubaa moom lim ni digal mooy ak jaamu yàlla ndax keneen ku nekk ci dara yaa ci nekk boo gisee murid nag mu nekk ci leneen kooku boppam la nekkal waaye nekkalu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa li mu digal mooy dafa wax ni tallaahi laysa yan foofu sahsul hada hindal xuruumi ramsi xayru huda maa ngi waat ci màggu suñu borom képp koo xam ne si nii jàpp nga ni dara mën na laa jëriñ biir bàmmeel lu dul ak njub kooku mooy nax boppam Sëriñ Tuubaa wax loolu kon nag ñun nin mën a jëriñoo Sëriñ Tuubaa mooy fi mu bëggoon ñu tegu fa rek ñu tegu fa te mooy ak njub. te xoolal sànq ni naaj bi tàngee woon ñu bàyyi ba ci kanam mu taw boo xam ne Tuubaa sedd guy. yow loolu lan la. waaw Sëriñ Tuubaa moom saa su ne dafa wax ni sama tey ju ne day gàcceel sama démb xam nga màggalug daaw màggalug ren saa su ne mooy dàq gu maanaam ga jàlloon loolu moom mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni rafaanil aminu wal aminu wali jinaan qaadili taaminu nee na yàlla suñu borom mooy Jibril ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama àndandoo lépp loo leen gis ma yor ko rek ba àjjana dafa wóor kon lii dafa wóor moo tax suñu borom defalee ko nii kon màggal gi lépp xéewal la ndax taw moom xéewal la ku nekk xam na ko. yow moom kontaan naa ci. waaw jërëjëf. te yow maa ngi ñëw sax ma ne ko ma ci yow. waaw incha allah sama gannaaw ma topp ma. xoolal ma lii rek. xoolal ma lii rek. xoolal ma lii. ma ne ko si xoolal ma lii. kay topp ma ma dugg fu ne. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Baye Fall noo def. maa ngi fi rek. rek maa gis rek lu tax loolu. mbégte rek. ndeysaan. murid loo ndax ñuy la mbégte. man damaa kontaan ci murid yi. ndeysaan. noo dundee màggal gi. màggal gi neex rek. waaw wax dëgg yàlla tawfeex na lool. te lan ko fekk ay ati at. amiin amiin. bu ñëw rek. dàq sa morom. yow tey jii. waaw soo mënoon wax ci Sëñ Touba lan nga may wax ci Sëñ Touba. Sëñ Touba. waaw li ma la ci mën a wax moom bari na. ndax Sëñ Touba moom jàmm lii nii moo ko waral. bu du woon ak tukkeem bi lii du am. ak lim ak lu bari la daal. ndeysaan xam naa ni nañu lu bari. xam naa ni mënoo wax parce que bu la caméra yi tiimee. waaw mënuñoo wax ci caméra mënuñoo wax ci mbooloo. waaw loolu mais dama lay comprendre. mais màggal gi neex na ci yow nag. neex na trop sax. yaa ngi ree rek jumaa ji laa la gisee ngay ree ba fii. ndeysaan loolu. kontaan naa ci yow.